Bienvenue excellent ak jàmm ci 3S et service di seen entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S et service nekk fii ci Médina su la ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S et service, la qualité c'est notre garantie. taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen dox seen wàccuwaay di amaat mbégte ak contentement ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi di mbégum murid comme ni ñu leen koy diggee woon rek bés bu jot ci safar ci di ngeen am ay émission yu am solo dinañ dem ci waxtaankat yi dinañ dem ci kilifa yi dinañ dem aussi ci mbokku taalibe yi su ko defee ngeen mën a xam ku nekk naka lay waajee safar bi. tey jii suñu équipe bi wàcc na sur le terrain indi leen ay reportage yu am solo di leen fàttali ngeen abonné si suñu chaîne Natal TV su ko defee ngeen mën a jot ci vidéo yeeg direct yi. te bu leen fàtte question du jour yi fin émission bi la incha allah saa bu ngeen ko xamee tontu ko def ko ci commentaire yi di ngeen am ci xéwale def cloche bi su ko defee ngeen mën a jot ci notification yi aussi bu leen fàtte question du jour yi fin émission bi la incha allah saa bu ngeen ci tontoo di ngeen am ay xéwal ñu dem seetaan reportage bi ñëwaat. waaw màggal gi moom d'abord dañuy sant suñu borom ba mu ñu mayee tawfeex ñu fekkee waat ko parce que fekkee màggal rek moom sant la. donc suñu borom mayee ñu fekkewaat màggal gi dañ ko siy sante bu wér a wér xam ne comme ni ko xalif bi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg yool te ànd wér nu mu koy waxee maanaam ñun mbégte rek li ñuy dundee donc safar gi su ñëwee ba ñuy waajaat màggal gi ak pandémie bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna wërngal këpp ba nga xamante ne bépp activité boo xamante ne day def rassemblement dañ ko interdit mu doon mbégte si wàllum murit si wàllum diine surtout si wàllum l'islam ñuy màggal loolu mbooloo bi yëpp di ko fekk jee sans ñu xaar si interdiction donc tawfeex lañ koy dundee maanaam tawfeex dëgg-dëgg lañ koy dundee mu doon loo xamante ne bu leet la si àdduna bi genre rassemblement yooyu di am gars yi di ko waajal ak mbégte bu baax a baax sax. comme nañ ko gisee rek programme yeeg yëpp arrêté nañ ko mais ñun murid moom dañuy dund loo xamante ni affaire bi bu ñëwee forcément yëg-yëg la ñuy am yëg-yëg la ñuy dund en plus maanaam suñu xol yi day féex daal. comme li ñuy waxee rek màggal gi bu jubsee wala weeru safar bu teroo murid dañuy kontaan dañuy bëgg dañuy am daal lu ñuy dund yow ñu lay laaj yow tamit yëg-yëg boobu naka nga koy yëgee daal sa biir xol ak naka nga koy dundee. xam nga ñun moom yàlla dafa def ne ñun amuñu kenn ku dul sëñ Bamba yàlla dafa ñoo boole ak sëñ Bamba moo tax ñun tout le temps mbégte la ñuy dundee mën naa la wax 12 mois sur 12 yëpp mbégte lañ koy dundee duñu mer duñu kontaan waaw te sëñ bi lu mu wax rek ñun si loolu la ñuy nekk donc amuñu aussi lu gën a màgg màggal Touba ñun màggal mooy sunu lépp mooy sunu fépp donc sëñ bi su joxee ndigal démb mu nekkoon premier safar tey ñu nekk si ñun daal amuñu lu dul nekk si rek def comme ni ko sëñ bi bëggee waaw nekk si rek di kontaan daal man daal noonu laa gisee waaw xam naa ne moom sëñ Tuubaa moom yàllaa ko defal loolu waaw yàllaa ko suñu borom moom moo ko xewal loolu donc ñun ñu doon ay jaam yoo xamante ne dañoo ñëw gis waar wi jëm see nekk rek pour bégal suñu xol. waaw sëñ Muntaxa moom wax dëgg yàlla kooku moom dañ koy ñaanal gudd fan tawfeex ak wér waaw ñun loolu rek lañ koy ñaanal gudd fan gu yàgg a yàgg Mbàkke Balaage mu yàgg fi lool sax waaw yàlla bàyyi ko fi ay téeméeri at parce que koo xamante ne dafa ñëw ne mbégte mi tey depuis boobu ne mbégte mi ba tey wax dëgg yàlla ñun ñëpp si mbégte mi la ñuy dundee man moom wax dëgg yàlla man moom luy xeetoog mer sax dootuma ko def man chaque jour su ma xëyee si mbégte mi donc sëñ bi yàlla na fi yàgg téwee rek yàlla na fi yàgg ñu ngi koy ñaanal umma islamique bi yëpp ñi ñaanal mbokku taalibe yeeg mbokk yu màggal gii ñu jëm suñu borom may ñu tawfeex ak kàttan ak xéewal nag buñ ko mën a yóbboo boobu donc bégal si gars yi yëpp wax dëgg yàlla loolu la ñuy ñaanal gars yi di ñaan nekk yàlla suñu borom dindi fi mbas bi
waaw di ko ñaan nag pour gars yëpp nekkaat si seen activité yooyu ñu ngi koy ñaan si daraje Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom mi nga xamante ne moom moo ko waral kenn du sëñ Tuubaa. waaw asalaamaaleykum rahmatullah maa ngi leen di siyaare di jéggulu ñëpp di baal ñëpp ak te ñaan Serigne Saliou Mbacké suñu borom yokki leeram bu baax a baax a baax a baax si Mountakha Mbacké yàgg fi lool Mbacké Balla ñu yàgg topp di ginnaawam ci liggéeyal Serigne bi. waaw Magal gi de vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax a baax te wàccaay bi ñu ngi sant yàlla bu baax te wàccaay bi ndax vraiment lépp mu ngi xéwale incha allah lépp ngi xéwale ndax ñi ñaa ngi ñëw macha allah xéwal yaa ngi yokku barke Serigne Saliou ku nekk li nga bëgg di ko fas ci Magal gi Serigne Saliou mu la koy defal. billaahi wallaahi man dama maa ngi am ak yokkute bu baax man moom maa ngi am yokkute bu baax te Magal gi barke Serigne Bamba ñu ngi bég te ji sant te Touba ku fi ñëw nga xam ne sëñ bi sëñ Touba yàlla suñu borom fay na ko lu wér a wér. Touba ku fi teg sa tànk da nga xam ne Sëñ Touba la mu doon liggéeyal suñ yàlla na ko barke Sëñ Touba ndax vraiment tawfeex baa ngi fi lépp a ngi fi te macha allah marché occas boo fi ñëwee da nga xam ne fii ku tedd ki ñaan na fi barke Serigne Saliou ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam delluwaat ci jàmm ak salaam tey ñaan luñ fi ñaan rek ci lu baax yàlla ko yàlla sottal te barke Serigne Saliou def ko Sénégal def ko te adduna bi ñëpp am jàmm te barke Serigne Saliou Mbacké te ñaanal ku tedd ki bu baax a baax si Mountakha Mbacké dañ koy ñaanal bu Mbacké Balla mu yàgg fi ndax ndamul julit la ndamul murit la ndamul taalibe la ndamul adduna bi la barke Serigne Saliou bu fi yàggee rek billaahi wallaahi lépp dina gën a neex barke Serigne Saliou ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen ziyaare te ñaan nag suñu borom ñu koy teewe ay déwéni barke Serigne Saliou Mbacké mu ànd ak wér te barke Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen ziara yéen waa Natal TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen liggéey bi ngeen di def ci 18 safar bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm ndax def ngeen loo xamante ni lu rafet ndax muy maanaam ñëw ca Magal Touba Magal suñu Bamba gi ngeen ñëw di filmer nit yi loolu nag lu sedd xol la ci ñun waaw di leen ñaanal rek yéen waa Natal TV. ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér waaw gan yi rek comme niñ ko doon waajalee rek yaakaar naa coup à coup comme niñ ko doon waajalee rek incha allah rabbi gan gu ñëw incha allah rabbi dinañ la tëral la tatagal la defal lu ne comme ni ko suñ bu santaane bu neexal suñu borom incha allah rabbi taxawaay suñu mëntu comme ni ko sama waay bopp waxee rek gën sama xol gën ci sedd rek ndax Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou ku ne xam na ko ak bëggam sëñ bi maanaam moom moo nekk koo xamante ni daa ngeen dégg sax waykat bi mu naan ko al Mountakha ndax moom nekk koo xamante ni macha allah suñu baax la maanaam da koy ñaanal rek moom sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér macha allah waaw jërë ngeen jëf yéen tamit yéen waa Natal TV ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm ndax liggéey bi ngeen liggéey am na solo bu baax a baax jërë ngeen jëf. macha allah mbokk taalibe yi ñoo ko gisandoo tey reportage bi nii la ñu woon yaakaar naa ne kenn ku ne si yéen gis na lii nga xamante ni mbokk taalibe yi ñu ngi koy def di ko waajalee màggal gi. tey nag dañ leen indi ñii nga xamante ni ñoom ñoo tontu suñu question yi boobu ba tey ndax depuis premier safar ba tey ñoo ngi ànd ak yéen te bés bu jot dinañ leen laaj. te daanaka chaque jour question bu ñu mënti poser am na ay réponses mais yàlla dafa def ni nag am na ñoo xam ne méngoowul ak li ñuy laaj kii di Abibou Sène moom gagné na ci question bi nga xamante dañ koo laajte woon maanaam Serigne Touba ban xasida la mujjee bind moom tontu na ne ni xaatimatul munaajaati la mujjee bind kon Abibou Sène moom gagné na waaw. keneen ki tamit mooy Shababul Khadim moom dañoo laajte woon ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy jébbalu ci Serigne Touba fan la ko fekkoon. waaw moom tamit tontu na ci réponse bi macha allah léegi ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo gagné numéro boobu di jàll ci suuf bu ngeen ci wootee dinañ leen tegtal ba ngeen ñëw fii su ko defee ngeen mën a jot ci xewal yi. tey tamit seen question du jour moo di Serigne Touba dafa bind ci ay xasidaam ne tubaab bi dañ ko jël yeew ko ci benn garab seen chef joxe ordre ne dañ ko tiire ñu bëggoon a xam xew-xew boobu fan la fekkoon Serigne Touba maanaam ci tukki bi fan la ko fekkoon loolu lañ bëggoon a xam loolu mooy seen question du jour. bu ngeen ko trouvé da ngeen koy def ci commentaire su ko defee ngeen mën a jot ci xéwal bi di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV su ko defee ngeen mën a jot ci vidéo yi Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jërëjëfati Serigne Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall
Bienvenue excellent ak jàmm ci 3SCOM et service di une entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimé gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3SCOM et service nekk fii ci Médina su la ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3SCOM et service, la qualité c'est notre garantie.